salaamaaleykum Sénégal coronavirus feebar la boo xamante ni dafa dugg ci sunu réew Sénégal. feebar bi nag buy ñëw ci yow da ngay sentir ni sa yaram day tàng ngay sëxët. boo yëgee nag lu mel noonu ci sa yaram nga sentir ko dawal gaaw nga woote ci numéro bi. 800 00 50 50. feebaru coronavirus bi dugg ci suñu réew Sénégal le ministère de la santé et de l'action sociale teg na ay matuwaay pour aar askan wi képp ku nga xam ne am na loo yëg ci sa yaram war ngaa mën a waaxu dem kër docteur am déet nga woote ci numéro vert bi di 800 00 50 50 nañu yokk sunu set ngir aar sunu wér-gi-yaram ndax fagaru moo gën faju. coronavirus feebar buy wàlle la bu wàcc ci àdduna bi boo ci bëggee mucc nag dangay faral di raxas sa ay loxo ak saabu ba mu set wala ngay utiliser gel désinfectant. yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen di sëqat ngeen faral di utiliser mouchoir wala ngeen di def nii seen loxo. coronavirus feebar la boo xamante nii dafay wàlle te mën na dal ku nekk xale yi nga xamante nii dañuy dem école ca école ba ñu nekk nañ leen di fexeel di leen raxasal seeni loxo tout le temps suñu wàccee ci kër yi aussi yéen yaay yi na ngeen di raxasal seen loxo ba mu set. coronavirus feebar la boo xamante ne day wàlle te mën na dal ku nekk te kat fagaru moo gën faju. ñun ñi nga xamante ne ñooy faral di nekk ci bus yi wala ñooy nekk ci car rapide yi wala ñooy dugg ci biir tataay bés bu ñuy sëkkatati ci jamono bu ñu nekk nañu jël mouchoir taf ko suñu gémmiñ bu ñuy tichooli nañu jël mouchoir taf ko suñu gémmiñ bu ñu paree ut lu ñu fomp sant ko ca mbalit ba ndax coronavirus feebar la buy wàllaate. coronavirus feebar buy wàlle la askanu Sénégal maa ngi woo ñëpp di leen wax ngeen gën a bàyyi xel ci cet gi biir ak biti di leen faral di raxasoo ndox mu sell ak savon wala sax di utiliser solution hydroalcoolisée gars yi fàggoo gën faju. Le coronavirus constitue une vaste famille de virus pouvant provoquer des maladies diverses. Pour l'éviter, faut se couvrir le nez avec un mouchoir à jeter pour tousser ou éternuer. coronavirus bi dugg suñu réew feebar la boo xamante ni day wàlle si ñu koy joxe nag boo sentiree que ni sa bopp mu ngi metti wala sa yaram di tàng wala sa put di metti demal ci hôpital bi la gën a jege ñu saytu la xool ndax amuloo doomu jàngoro jooju wala nga woote ci numéro vert bi 800 00 50 50 mieux vaut prévenir que guérir. man nag may ñaan xale yi bu ngeen jàngeetee école su ngeen wàccee na ngeen raxas seen loxo ak saabu ñaan yàlla teggil ñu jàngoro bi ci dëkk bi yow mi yaay booy wanal say doom ñuy raxas seen loxo pour yàlla musal leen ci jàngoro bi dugg Sénégal yow mi nga xamante ni yaa ngi ci bureau bi de raxas sa loxo yow mi nga xam ne yaa ngi ci marché bi de raxas sa loxo ak fépp fu nit rek mën a nekk ci àddina bi tey Sénégal ñi ngi ñaan ñëpp fu waay mën a nekk loo mënti di def soo paratee na nga jëfandikoo jumtukaay yi ñuy wax raxas sa loxo ba mu set ak saabu ak ndox ñaan yàlla nag teggal ñu coronavirus bi ci Sénégal di ñaan yàlla it yal na ko yàlla saafara ba coronavirus bi génn ci àdduna bi rawatina Sénégal. coronavirus nag dafa nekk feebar bu dugg Sénégal mu nekk feebar buy wàlle waaye nag am na ay matukaay yoo xam ne ni que ni boo ko jëlee di nga mën a mucc ci feebar bi le jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc saa yu nu génnee wala saa yu nu laalee dara ñuy faral di jël ndox mu laab bu ànd ak saabu di raxas sunu loxo yi ba mu set wecc bu ñuy tissooli wala ñuy sëqat nunu jël mouchoir à jeter taf ko sunu bakken ak sunu gémmiñ bu nu paree ci loolu nag jël ko sànni ko ci mbalit mi bu nu amulee mouchoir nag bu ñuy sëqat wala ñuy tissooli nanu jël sunu loxo bank ko def ko nii boo bëggee leerlu ci feebar bi nag mën nga woote ci numéro vert bi 800 00 50 50 appel ba nag doo ca fay dara faggu moo gën faju. ñun xale yi ngir moytandiku coronavirus am nañu ay matuwaay yu yomb yu ñu mën a def nañu dëkk ci di raxas suñu loxo ak ndox ak saabu waaye nag na raxas ba set bu ñuy sëkkat wala ñuy tisooli nañu jëfandikoo mouchoir à jeter buñ ci paree nag ñu sànni ko ci saasi ci mbalit mi bu ñuy tisooli wala ñuy sëkkat te amuñu mouchoir nañ ko defee nii ak suñu loxo te bu ko jaree nag ñu jëfandikoo masque. coronavirus nag feebar la buy wàlle kon nag fagaru moo gën faju